Mak TV Sénégal dal leen ak jàmm ñi am mbégte di leen andil li nga xamante ni moom moo di xibaar yi ñu tàmbalee ko ak soxna si di Njóoba Sekk nga xamante ni dañ ko rey ci anam bu gën a ñaawee ki nga xamante ni moom moo ko rey nag daal dina koy jamate lu toll ci 64 coups bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos nag policiers yi ñoom daal communiqué bu ñu daal di joxe rek mooy ki nga xamante ni moom moo nekkoon faram moom moo nekk jamono ji suspect numéro 1 ba tax nag faram boobule sax policiers yi ñu ngi ko daal di localiser fële ca Rufisque ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo bokk ci famille bi police daal di lañ leen ni déglu ba noppi ba tey ñu des ci wàllum rey gi ak taalibe bi nga xamante ni daal dinañ koy rey fële ca Linguère nga xamante ni maître coranique bi moo ko daal di rey ak ki nga xamante ni moom moo di surveillant bi ndax dañ ko daal di dóor ba nga xamante ni mu mujjee sedd ci seeni loxo ñoom ñaar nag daal dinañ leen di déféré fële ca parquet bu Louga bu ñu noppee ci loolu wax ci jamono ji li nga xamante ni daal dinay lëmbee réew mi muy wàllum drogue bi daal dinañ jàppaat lu toll ci 120 kilogrammes de cocaïne fële ca port autonome de Dakar loolu nag buñ ko daal di xaymawee toll na ci 9,6 milliards unité mixte de contrôle des conteneurs et des navires nag moom moo daal di jàpp boobule bateau nag ci ginnaaw bi nga xamante ne nii ñu ngi amaloon ab opération de fouille nag ci mardi bi ci loolu nag la ñu jàppee navire bu Grande Nigeria bi ñeent sac ñoo ca nekkoon yoo xamante ne ni daal 30 plaquettes de 1 kilogramme bu poudre blanche moom moo ci daal di woon nekk jamono ji nag jàppaguñu kenn waaye lu ci mën ci am rek dinañ ci dellu siwaat ci suñu ay yeneeni xibaar ñu wax ci sport ak football ak Liverpool seen meilleur joueur maanaam ki nga xamante moom moo di Sadio Mané nga xamante ni daal jamono ji Real Madrid moom moo daal di bëgg ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané waaye waa Liverpool ñoom condition bu ñu daal di teg rek mooy 100 millions d'euros la ñuy daal di teg ci table bi ngir ki nga xam képp koo xamante ni daal bëgg nga jënd ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané ba tax na ki nga xamante moo di Zidane daal wax na lépp loo xamante ni ay qualité la yoo xamante ni daal soxla nañ ko ci attaquant rek mu ngi ci ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané ñu jeexalee ko ba tey ak ki nga xamante ne ni moom moo di Mame Mactar Gueye nga xamante ni daal jamono ji moom moo lëmbee réseaux sociaux yi moom Mame Mactar Gueye nag ginnaaw bi nga xamante ne ni génnoon nañ di ko tuumaal ci wàllum distribution de préservatif moom nag daal dinay def benn réplique di wax ni loolu noonu dara nekku ci dëgg ba noppi di tuumaal ki nga xamante ne ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass ak ki nga xamante ni moom moo di Rango moom Mame Mactar Gueye nag lu mu xamle rek mooy ñaari ñooñu ñoom ñoo nekk ci ginnaaw boobule coup mbokk yi cant ngërëm ñeel na lañ li lañ leen andiloon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu ay yeneen xibaar